أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما mbokku jullit yi mbokku taaliba yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi ndokkeele mbokku jullit yëpp ci weeru rajab yi nga xam ne moom lañ nekk tam bokk ci ashurul hurum di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfiix te nangoon ci suñuy jaamu yàlla ñuy fas yéene waat di ndokkeele waat jullit yi yëpp rek ci weer yi nga xam ne ci la bisu Kazu Rajab nekk mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nga xam ne ci la yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rañaane woon muy laylatul israa wal mi'raaj muy guddi goo xam ne guddi la gu am solo ci jullit ñëpp di anniversaire julli juróom julli yëpp rek ñu fas yéene rek fàttaliku ci ak waxtaane ci koo xam ne ci guddi googu la gën a woon àdduna muy Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké di doom ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda muy màggalu Kazu Rajab ren ji nag di tombeek atum 1446 tombeek 27 janvier 2025 yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fas yéene ànd ak Serigne Afia Niang mi nga xam ne moom xam ngeen ko bu baax ci kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké dina wax ay jaar-jaaram sax ci njëlbeen gi bu soobee yàlla ngeen xam ko ci réew mi ci jàng ak jàngale di borom xam-xam bu mag réew mi yëpp xam ko rawatina yoonu murit moom lañ fas yéene ànd nag moo tax nañ jaar-jaari Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké ñu fas yéene ko defe nag ay xaaj par xaaj maanaam épisode par épisode nga xam naa ne du gudd sax mais épisode bu ne dañuy fexe ba mu gàtt dañ bind ñi mën koo teewlu ndax dañoo bëgg mu nekk bind boo xam ni ñëpp danañ ci jàngaat dunduk Serigne Fallou ñi ko jàngoon it man cee nafaraat xaaj bu njëkk bii bu soobee yàlla dinañu waxal ci kan mooy Cheikh Modou Fadal ci fan la gane àdduna kan lañ ko tudde kan moo ko jox aw tur ak ci ko jox aw turit kan la kan moo ko indi woon bañ ko tudde dañ ñoo ko teewoon jamono booba it maraxala yi nga xam ne Serigne Touba jaar na ci ak dundam ak ñu mu wutee ci ban marxala la ko fekk ak ban état la ko fekk ak kañ la gën a àdduna nan lay tombeel ci weeru tubaab ak weeru miladi ak hijriya ginnaaw bi it danañ dikk ci xaaj yi nga xam ne moo ci topp mooy épisode yi nga xam ne moo ci topp bu soobee yàlla danañu dikkal ci kan mooy waajuram muy Soxna Awa Bousso xam liñu moom mooy kan akub liggéeyam ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda xam naa daal dina nekk jotaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak seen télévision bi nga xam ne mooy Al Khadimiyyah bu soobee yàlla magal gi jeex ak jàmm ñu fas yéene ko àndi noonu di ko jàng dunduk Cheikh Mouhamadou Fadal di ko nafalante ak yéen ba keroog mooy jeex bu soobee yàlla kon xam naa ne damay jox suñu affaire kàddu gi rek mu nuyoo ak mbokk yi indil ñu nag ban bind lañuy tàmbalee ci dundu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu nekk loo xam ne mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo kon suñu affaire ba ngeen jox kàddu gi mu tàmbale. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Afia Ahmadou Niang di doomi Serigne Mouhamadou Niang
moom sëriñ Afiya Ahmadu Ñang moo leen di nuyu di leen ziar di ko xam ne mi ngi juddoo fii ci Ndindi dëkkub sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil jànge alquran karim ci loxoy sëriñ Touba Mbakke di doom ci sëriñ Ibrahima Sari Mbakke rahmatullahi taala alayhi wa radiya an walidihi ci dëkk bi ñuy wax Daaru Ni'mati mu gën koo xam ci Daaru Mbakke mu nekk ci arrondissement bu Kayal département Mbakke jànge xam-xam ci Touba ci loxoy al ustaaz al Hajj Mbakke Jaxate yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko fay ko yu bari ak ci sëriñ Habibu Mbakke al imam rahimahullahu taala wa radiya anhu ak ci loxoy al imam al Hajj sëriñ Buso Ilimaan rahimahullahu taala wa radiya anhu di yëngutu moom Afiya Ahmadu Ñang mi di yëngutu ci jàngale xam-xamu diine ak gëstu ci yoonu Sëriñ Tuuba ak dundam ak dunduk ay ñoŋam ci laajante bokki taalibe yi kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne mooy bëggoon a wax mu aju ci kii wax ak yéen. ginnaaw loolu ñu ngi am mbégte di fas yéene seq ak yéen jataay yooyu waxtaan yu aju ci ay leeral yu jëm ci dunduk ak Cheikh Mouhamadou Fadil ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhuma. Cheikh Mouhamadou Fadil turam mooy Muhammad ñu ngi ko tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dàkkantale al Fadil ñu gën koo xam nag ci fadlullahi mooy turu fàllu ñu mbooloo mi gën a xam mooy sëriñ fàllu mooy fadlullahi mooy firi ngëneelul yàlla. tur woowu nag tur wu ko dab la boo xam ne mën naa am soxna Awa Bousso moo ko koy tuddee jombul ngir gaad nga gu baax rek ñu koy faral di defee waaye nag jëmmi moom turam ci bopp moom mooy Cheikh Mouhamadou Fadil loolu moom ki ko sëriñ bi mu feeñee jamono sëriñ bi daa waxoon nijaayam sëriñ bu soobe nga xam ne mooy nijaay Cheikh Mouhamadou Fadil mooy maami Cheikh Mouhamadou Fadil sëriñ bu soobe ci waajuru soxna Awa Bousso moom moo tudd Sëriñ Fall moo ko jox aw tur ci ndigalu sëriñ bi da ko wax ne ko na nga ko tuddee Muhammad boo ko tuddee dàkkantal wu njëkk a dem ci sama xel rek ci dàkkantal yi ci turu yonent bi na nga ko ca teg mu teg bi ne Muhammad bi njëkk a teew ci xelam mooy Al-Fadil mu teg ci Muhammad Al-Fadil wax nañ ne bi ñu koy tudd boobu ñu ngi nekk ci teewaayu moom sëriñ Bousso bi mi ko tudd mi waajur soxna Awa Bousso mi waajuram moom ñu ngi ko def ci teewaayu sëriñ Cheikhu Bousso mi taaw sëriñ Bousso bi nee nañ keroog moo ko yor moo ko taaw ci ay loxoom indi ko ci kanam sëriñ Bousso bi ngir mu tudd ko léegi bi mu ko tuddee ba noppi nag ay ronxañam tuuru na moom sëriñ Bousso bi ñu ko laajee lu tax mu ne xelam dafa dem ci laay ji suñu borom di wax ci alquran ci suuratu Ruum allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yaxluqu ma yashaa'u wa huwa al-aliyyul qadiir mais ci suñu borom di wax ne suñu borom yàlla moo leen bind seen njaal benn ngeen nekk ñu néew kàttan ñu mënal seen bopp dara ngeen mën nañ leen koy mënal ngeen dem ba toll ci jëmmi jamono ngeen am kàttan lool ngeen bëgg a def ko lu ci bari yéen da ngeen demaat ngeen si yàggee da ngeen dem ba kàttan nga ngeen amoon jeexaat tàkk lu leen mënal seen bopp dara lu bari ngeen def dañ leen cay dimbale donc nag ngeen boole koog di jaaw aaya jooju nee na ci la xelam dem mu gis ne aaya ji ñetti ñëpp teew nañ ñetti tolluwaay yëpp am na ci jotaay bi
ndax kii ñu ko indil mu koy jox aw tur mi ngi toll ci tolluwaay bu njëkk bi ki ko leewu muy sëriñ Seexu Buso ci biir jamono mi ngi toll ci digg dooleem nekk ndaw lu dëgër waaye moom mi koy tudd mi ngi nekk ci mujjub jamonoom nekk mag mu néew doole loolu nee na moo tuur ay donqal kon loolu mooy moo aju ci aw turam mi ngi seen jamono ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn ci gàddaay bi 1306 ci gàddaay gi ci weeru rajab muy ndey koor ci at moomu ci guddi ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab ñu koy wax kazu rajab ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru ndey koor di guddi ajjuma tolloog fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñett fukk ak juróom-ñeent 19 mars 1889 ca Daaru Salaam am na ñu wax ne ci Touba waaye bu dee Daaru Salaam bi moom Cheikh Mouhamadou Fadel dëggal na ko ci ay waxam dëggal na ko ci jëfam ndax bi mu daan ñëw ci bisu Kazu Rajab ci kër Sëñ Afia Ñaŋ ci Kazu Rajab bu ginnaaw da daan jóge Daaru Salaam daan def su bis bu guddi gi ñëwee ci mujjub jamono daf leen def saa yu guddi Kazu jotee tey dem Daaru Salaam fanaan fa bu xëyee bu fa jógee ñëw kër Sëñ Afia Ñaŋ xëy si fa ba mu naaj ñu bokk waxtaan bépp xewlu door a dellu ñu ngi ko defee ay ati at nag ba ci at mu mujj ma ci ginnaaw Sëñ Afia mu fekk fa njabootu Sëñ Afia ci njiitul Cheikh El Hadj Mouhamed Mahmoud Ñaŋ rahimahullahu taala ci la leeral ne li ko tax di ñëw ci kër ga mooy dafa laajoon soxna Awa bisam maanaam kañ la ñëw jamono mu xamal ko ne ko ci weeru rajab la te mooy bis bi ciy woor bis bu àjjuma la itam mu xam ne kon mooy Kazu Rajab mu ne ko fan la woon mu ne ko Daaru Salaam la woon moo tax nee na saa yu jotee day dem Daaru Salaam faranta kon loolu jëf la waaye nett gi nett li xissa bi itam ay wax la kon ak feeñam Daaru Salaam moom dëggal na ko ci ay jëfam dëggal ko ci ay waxam waaye am na nag ñu wax ne Touba la gënee àdduna waaye nag ba mu gënee àdduna rek ci guddi gi dañ ko daal di yóbbu Daaru Salaam ci saasa loolu am na nettali bu koy wax kon moom waajuram ñu góor ñëpp a ko xam Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana barakaatihi waajuram ñu jigéen mooy soxna Awa Buso moom Sëriñ Buso be moom maam Mati Ñaŋ kon loolu mooy aw ñaari ay waajuram bi mu feeñee jamono nag ci Daaru Salaam ba toll ci war a jàng alquran ci la ko sëriñ bu mag bi dalal alquran moom ak magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Omar Mbacke Jalaw Nday moom suñu Mbacke Kajoor ñoom la sëriñ bi dalalandoo ci benn bis ci Touba ci kër sëriñ bi fa ñuy wax Daaru Rahman te mooy kër sëriñ Chouaïbou kon foofa la leen dalale alquran ñoom ñett jàngal leen bañu sori dam leen jàngalee ba ñu sori mu yëbbal leen sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo leen jàngal moo mottali leen njàngum alquran bañ mokkal alquran ba bind kaamil jamono joojee ñu ngi fekk sëriñ bi
nekk Gabon. kon daa mel ni loolu daal moo aju ci njëlbeenu Cheikh Mouhamadou Fadel. bu ñu defee taxaw seetlu ci guddi gi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Fadel gane àdduna muy guddi ajjuma ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru ndeyi koor muy Kazu Rajab, dañuy gis ne guddi ajjuma ak bisub ajjuma ci boppam rek mooy bis bi gën a tedd ci bis yi mooy sayyidul ayyaam. guddi gi itam mooy guddi gi gën a tedd ci guddi yi ginnaaw laylatul qadr. ñu gis ne itam Kazu Rajab maanaam rajab bi mu feeñ weer bi nga xam ne ci la feeñ ak guddi gi mu feeñee itam moo dëppoo guddi gi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama rañaane woon jóge Makka dem baytul maqdis, jóge foofu yéeg dem ba àgg fa gën a kawe ci sidratul muntaha ba jéeyaaleeg boroomam mu jox ko fa julli juróom, mu nekkoon juróom fukki julli ñu di ko wàññi ba mu des juróom. loolu buñ ko settantalee dañuy gis ne mel na ni du hasard. ba noppi itam Cheikh Mouhamadou mi ngi feeñ itam ci at mi nga xam ne ci la sëriñ bi sañ ci Touba. sëriñ baa ngi sañ ci Touba ci benn fan ci weeru rajab muy ndey koor. ci weer woowu ci ndey koor bi nga xam ci la Cheikh Mouhamadou feeñee ci benn fan ba ci benn fanu rajab la sëriñ bi sañ ci Touba. ba mu ci amee ñaar fukki fan ak juróom-benn ci guddi ga di ñaar fukki ba juróom-ñaar ci la Cheikh Mouhamadou gane àdduna nga xam ne kon ci weer wi ñu sañ ci Touba ci weer woowu la Cheikh Mouhamadou gane àdduna ci at mi nga xam ne itam ci lañ ko sant ba tey ci lañ sañ Touba. Cheikh Mouhamadou Moustapha magam ju baax ja radiyallahu ta'ala anhu moom mi ngi feeñe Daaru Salaam moom itam ci bisub Tamxarit guddi àjjuma moom di bisub Tamxarit ci atum junni ak ñett téeméer juróom-benn 1306 yooyu di 1888 ci weeru septembre. seen diggante nekk juróom-benn weer ñoom ñoo bokk menn at, bokk benn barab bu ñu ganee àdduna, bokk wenn tur ñu tuddee, bokk jàngandoo alxuraan jàngandoo xam-xam, tarbiyawandoo lépp ñu defandoo ko àndandoo di defandoo rek ba ñu Cheikh Mouhamadou Moustapha jiitoo aljanna. kon buñ seetloo kon dañuy gis ne bu Cheikh Mouhamadou Fadel ganee àdduna ci at mi ñu sañcee Touba ca weer wax ganee àdduna ci guddik ajjuma mu dëppoo guddik rañaan ma. loolu dana wane bu baax ne ku yàlla jox cër la ku am daraja la ku am cër la, waaye ku nar a liggéey loola itam ci diine liggéey boo xam ne itam da koy defe ci Touba ndax yàlla bàyyi na ko fi mu dund ba jiite nekk borom Touba nekk sëriñ Touba maanaam wuutu sëriñ bi nekk xalifaam kilifteefu Touba ak taalibe yi nekk ci loxoom mu mottali jumaay Touba te jumaa ku ko wax julli rawatina jullik jumaa mottali jumaay Touba nekk imaam itam ci jumaay Touba jooju di jiite jullik ajjuma gi di ko tàmbale ca buñ bàyyi ci bañ ubbee jumaa ji mooy ci juróom-ñaari fan ci weeru juin 1963 tolloo woon ak fukki fan ak ñeent ci weeru muharram ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci la ko jiite ba ñu fi jógee ci 1960 it moo nekk imaam di jiite julli jumaa gi. kon day mel ni feeñ bi feeñ ci guddi ajjuma ba noppi yow bëtiku kon jëfaat jëf yi ñu wax yëpp dana teg ci ne kon doon na loolu day junj ne ku ñuy liggéey loole ci diine waaye kuy am wàccuwaay la itam ci yoonu sëriñ bi waaye itam ku am daraja la ndax guddi gi nga xam ne ci la feeñ ñu tudde ko ki nga xam ne moo rañaanoon ci guddi googu. kon loolu ay seetlu la ak setantal yoo xam ne mën nañ ko def ci ak feeñam
ak at mi nga xam ci la ko defee ak guddi gi nga xam ne ci la ko defee ci at mi feeña nag dafa fekk sëriñ bi tàmbali woote yoonu murit ba am juróomi at kon daal ci njëlbeenu sosut yoonu murit nga xam ne fekk na sëriñ bi tàmbalee tarbiya ci Mbàkke Kajoor ba jógee fa ñëw Mbàkke Bawal ànd ak taalibe yi jëkkoon a jébbalu nekk ñoom ñaari at ci Mbàkke Bawal ba sañ ci Daaru Salaam ba sañ ci Touba itam bay door a sañ ci Touba ci Cheikh Mouhamadou Fadil gane àdduna kon mu ngi feeñ ci njëlbéenu sosut yoonu murit waaw loolu itam am na lu bari lu muy tekki ci ak dundam aku yaram ak taxawaay bi nga xam ne mujj na ko taxaw ginnaaw bi waaw kon daal day mel ni lii kon moo aju woon ci li mën a tënk rek ci ak feeñam waa koy jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñ Afe jërëjëf ci bind bu am solo boobu nga xam ne indil nga ñu ko tey ci jaar-jaari Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci aw turam kan moo ko tudd kan lañ ko tuddee fan la gënee àdduna ak weer wi mu gënee àdduna ak guddi gi nga xam ne ci la ko defee mooy guddi gi àjjuma mu nekk loo xam ne it lépp ay ngëneel la te lépp it day wane ni moom mi borom jagle la te day wane it ne moom am na luñ ko waajalee am na lu ñuy waajal ngir mu taxawee ko te loolu lépp bu soobee yàlla bu ñu toppee jotaay yi nga xamante si ni moom moo ñëw dina feeñ bu baax a baax ci yeneen jotaay yi ci gën koo waxtaanee li tàmbali fii ba ci ab liggéeyam ak terbiyaam ak ay yi mu jëmmal ak yooyu yëpp rek bu soobee yàlla incha allahu rabbi kon xam naa ni ñu ngi leen di jox dig daje bu soobee yàlla bi ba neen xaaj bi nga xam ne moo ci topp beneen numéro bi nga xam ne moom moo ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci alxadimiya ñu ci ànd ak sëriñ Afiya Ñang tey jii nag bu soobee yàlla ñu dikkaat ak yéen ci ñaareelu jotaay bi te mooy jotaay yi nga xam ne suñ ko waxtaanee Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci Kazu Rajab yi nga xam ne moom lañ dëgmal si 1446 2025 jotaay bee jàll bu njëkk ba waxoon nañ ci taxaw lu bëree bëri ci gën a àdduna Cheikh Mamadou Fadal ak xew-xew yi nga xam ne moo aju ak nañ ko tuddee yi nga xamante si ni moom moo ci topp tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu jotaay bi te mooy fas yéene taxaw nag ci kan mooy waajuram bu jigéen muy Soxna Awa Bousso muy sangu bu baax boo xam ni xëy na ñu bëri sax mii nuñ ko waaye nag roykaay la ci sang yëpp di jëwriñ ci kër sëriñ bi xam naa moom la ñu sëriñ Afiya indil tey ci jotaayu ñaareel bi nga xam ne ñu ngi ci waxtaane dunduk Cheikh Mamadou Fadal Mbacké kon xam naa ne ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mu defal ko tawfeex te defal ko képp koo xam ne yaa ngi safoo jotaay bi te yaa ngi koy déglu ñu ànd ak sëriñ Afiya ci jotaayu ñaareel bi muy kan mooy Soxna Awa Bousso. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi dellu si waat ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu fekkoon mu aju ci dundu Cheikh Mamadou Fadal wala ñuy dikk ci waxtaan tey bi te mooy kan mooy Soxna Awa Bousso dañuy njëkk a jubbal ci tuuti rek ci loo xam ci weesu bi ñuy wax dat taarix bi Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna dina waxoon ne ñu ngi tolloog 19 mars 1889 waaye damaa juum 29 mars waaw 29 mars 1889 la
waaw guddi aljuma ñaar fukki fan juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn mooy 1306 ci gàddaay gi dëppoo di 29 mars 1889 waaw kon loolu ñu bëggoon a dellu saale denc ko waaw kay kan mooy soxna Awa Bousso mooy doomi Sëriñ Bousso be Sëriñ Mouhamadou Bousso ñu gën koo xam ci Sëriñ Bousso be mi nga xam ne moo soxna Jaara ak soxna Mati Bousso ak soxna Xujja Bousso ñoo bokk ndey ak baay maam ma Bousso Awa Mbaay mooy seen waajuru góor soxna Aswaalu Mbàkke moom Sëriñ Ahmad soxna Bousso moom maam Maaram mooy seen waajuru jigéen Sëriñ Bousso yi moomu nga xam ne mooy waajuru soxna Awa Bousso mooy doomi maam ma Bousso maam Mouhamad Bousso ñu koy wax ma Bousso Awa Mbaay ma Bousso moomu mooy doomi Matabara di doomi Hammaad di doomi Ali di doomi Ousmane di doomi Ibrahim seen càlla la noonu lañ koy toppee ba mu àgg ci al Hasan Seydina Hasan lii doomi Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydatuna Fatima az-Zahra bintu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ci waaye googu càlla la ci càllalu Bousso gi moom kon sharif la bu dee ci wàllu wetu kër waajuram bu góor soxna Awa Bousso mooy ci wàllu kër waajur bu jigéen soxna Awa Bousso mooy doomi maam Mati Ñang waajuram bu góor mooy Ceerno Korko Ñang waajuram bu góor mooy Abdou Aram Ñang waajuram bu góor mooy Mademba Maram waajuram mooy Mademba Yaatma Mademba Moodi Mademba Yaatma Moodi moo ko jur Yaatma Moodi kii Mouhamad Lamine ñu koy dàkkante ci limited moo ko jur Mouhamad Lamine Abi Bakri moo ko jur ñu jógee ci dëkk bu ñuy wax Girimaka te Fuuta kon loolu mooy wàllu ñañeen bu dee ci wàllu meenam moom maam Awa Bousso mooy doomi maam Mati Ñang muy doomi Aminta Ñang muy doomi Xujja Faa Kumba muy doomi Xujja di doomi Faa Kumba di doomi Awa Saar waaw Aminta Ñang ñii nag am nañ jàpp nañ ne mooy doomi Daanu Ndumbe bi nga xam ne mooy waajuru Ndumbe Daanu di waajuru maam Astawalu Mbàkke di waajuru maam Jaara Buso ak ñi ma tuddoon ci sànq nga xam ne ñoo bokk aw askan ci sama tàmbalee woon ko kon loolu mooy aw askanam moom nag jàpp nañ ne mi ngi war a gane àdduna ci atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar mooy 1260
72 bu dee loolu kon sëriñ bu mag bi ñu koy mage ñaari at waaw sëriñ bu mag bee koy mage ñaari at moom nag mi ngi génn àdduna ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn 1356 waaw nga xam ne kon ak gane àddunaam daal du day xëy na du sori 1855